Rewmi 24 TV. Wow, bu soobee yàlla daan ko lijjanti instant yi moom lépp dana sotti bu soobee yàlla. Yàlla sotti ak jàmm. Waaw. Kii daal bu toogee daal bàyyi moom lépp sotti. Yàlla toog ak jàmm. Waaw. Maa la ko wax. Baye Talla bi kay xam na lépp moom ni mu ko expliqué kay xam na lépp waaw na ci ñëpp jàpp rek incha allah ah kon baax na kon nag boog mban na sëg jeex na kon boog dégg ngeen ko bàyyi yëpp moom la ñuy wooteel waaw te dañoo xëyoon di def par rapport rajo par ni ko def rek tam moom moo metti ni waaw leer na lañ waaw rajo par waaye ni day dem foofu moo ko na rumb day dem